bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin. Assalamualaikum wa rahmatullah. Assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki julit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balwaq te di leen balaq, jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal sunu borom gën ko te wéral ko ba naal yi mu naal muy eggale ko ci sagoom ba teg ci yeneen àggale ko yépp tenn kook taalibe yépp njabootu Sëriñ Tuubaa gi. ginnaaw loolu ñu ngi jot li rek ay kàddu yu cant ci turu mbooloo mi yépp, moo xam ñu góor ñi la moo xam soxna yi la ba ci tuut tànk yu ndaw yi ci sunu biir. ñu ngi jot li seeni cant tàmbalee ko ci jëmm ji nga xam ni moom la fi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha yabal muy Sëriñ Maam Thierno Mbacké ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ni ànd na ak ñoom, bokk na ci Sëriñ Saliou Mbacké moom Sëriñ Alaaji Baara. xam ngeen ni Sëriñ Maam Cheikh Anta moom Sëriñ Murtada fi la yendu ak yeneen njabootuk Maam Cheikh Ibra Fall gi, ñoom ñëpp ak seex yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni Sëriñ Tuubaa ñoo seexaloon seeni maam, ñoom ñëpp bokk nañ fi yendu tey jii. ñu am cant goo xam ne ci ñoom mënuñu koo tudd ci sunu làmmiñ, sunu xol rek lañu ko mën a bàyyi, liñ ci mën a génne rek lañ ciy génne itam. ngir xam nañ ni képp koo xam ne dangaa woote lu mel nii, njabootuk Sëriñ Tuubaa wuy si la, njabootuk Maam Cheikh Ibra Fall wuy si la, kenn manqué tut, ñépp mat na. kon ñu ngi sant ñépp di sant itam daayira Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni déggoon nañ woote bi ba ñi ci baree bare wuy si nañ ci woote bi, ak ñi nga xam ni suñu mbokk yeneen tariixa yi ñëw nañ fi, ba ci sax suñu mbokk yi nga xam ni dañuy mel ni di wut dara ci paluk àddina, am na ñoo xam ne teew si nañ fi. kon ñu ngi sant ñëpp. Sëriñ Amsatu Mbàkke mu Sëriñ Mouhamadou Cheikh Sohaybu yónnee na fi ay ndaw yu ko mat a sëkk ak addi yu am solo lool ak ay ñaanam. ginnaaw loolu itam suñu mbokki soxna yi gis nañ seen taxawaay ak seenub liggéey ak seen jëf. li fi jàng ci alxuraan gis nañ ko ak xasida ak salaatu ala nabi. kon ñoo ñëpp ñun ñoo leen ameel ay cant, waaye nag di dollee beral cant kii nga xam ne mooy Sëriñ Maam Thierno Mbacké ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak mboolem nag kuréel yi nga xam ni ñoo ŋànk liggéey bii, woote ko saytu ko bañu àgg si ci waxtu yu ñu war a ñaane, te ñépp ba tey ñu ngi fi. ñu ngi sant ñépp bàyyiwuñ kenn. di sant suñu mbokk yi nga xam ni ñooy xeetu télévision yi ak li ci aju yépp, gis nañ ñépp li leen waral lépp def nañ ko, amuñu seen pay. ñi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi itam ci mbooleem bànqaas yi, kenn ku ne lañ la dénkoon gis nañ ni def nga ci sa kemtu lay kattan ba benn sooxe amut fenn mbaa waxuñu nu ko. di ñaanal tamit suñu doom yi nga xam ni dañoo jëm si woon ci barab bi te suñu borom def am ndog ci ñoom, suñu borom wéral seeni cër ak seeni yaram bañ delluwaat àndaat ak ñun ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. ginnaaw loolu ñi nga xam ni dañoo àndoon ak ñoom liggéey bi ak ñi nga xam dañoo soppoon ak ñi nga xam ne ay jullit lañu te bàyyi koo fi, dañuy ñaan sunu borom yërëm leen te jéggal leen te xaare leen àjjana te atta leen ci yërmandeem. ginnaaw loolu ñu ngi nag beral geneen ñaan suñu jàmbaar ja Sëriñ Cheikh Baara Matiley mi nga xam ni moom lañu waajuram booleeloon ci bis bii mu fiy teew ba sunu borom dogal
Allah fekki way juróom wa ñu ngi koy doole fàttaliku di ko doole ñaanal yërmande suñu borom ak mboolem ay way juróom yi. kon wax ji mënuñu koo guddal waaye sunu xol sedd na guy, sunu xel dal na, sunu njort rafet na, sunu yaakaar dolleeku na te dara warul ko ludul liggéey bi ñu séq te kenn ku nekk jàpp ni yaa war a def lépp, yaa war a rafetal yépp, yaa war a teeru gan ñépp, yaa war a teral gan ñépp. kon ñu ngi sant ñépp. sëriñ Maam Thierno sañu nu laa yónni, sañu nu laa yóbbante, waaye bu nu sañan nga jot li ñu kàddu yi sant ci ku baax ke la yebal, xam ni la ko waran lépp def na ko. yow mi mu yebal li la war lépp def nga ko. lu ci des ñun ñii jiite liggéey bi ci ñun la dese, waane yéen dara desewut ci yéen. ñu wuy si woon li ñu waran def, li ñu waran a wax, li ñu waran a jëf lépp jëf nañ ko. lu ci manqué na ngeen ñu ko jéggal, ñoo ngi koy tuub te xam ne ñun la. la nga des nag ñuy ñaan ñu yàgg koo woote, nit ñëpp yàgg wuy si te ñu am ci ngërëmal Serigne Touba. kon ñu ngi sant ñëpp di sant nag beral geneen cant Serigne Youssou Diop daara it Hizbut Tarqiyyah. xam ngeen ne daara ji yëpp ñu ngi fi, ñi nekk fii ci Italie, ñi ne Belgique, ñi ne France ba ca Sénégal. yebal nañ sëñ Abdoulaye Diop, ñun ñëpp gis nañ ko mu teewee ci bis bi, muy lu rafet lu ñu bëggan te xëy na sunu borom mi ngi ko door a dogal. kon ñoom itam at mu nekk ñooy bokk bis bi ci tàmbali gi ba ci jeexal ba. ñu ngi leen di sant, di leen yóbbante ak cant gu amul àpp ci sëriñ Youssou ak mbooleem membre yi daara Hizbut Tarqiyyah. sant nañu leen cant goo xam ni mënuñu koo tudd, mënuñu leen a fay ci genn wet tamit, waaye nag dañ leen di ñaanal lépp lu ngeen mébét ci sëriñ bi yàlla na ko sëriñ bi Tuubaa yombalal te nangu ko. kon ñu ngi gàttal foofu. ku ñu fàttee xelam doomu aadama rek moo ñu jàpp, waaye bu ñu sañoon kenn ku nekk danañ jaar ci saw tur, jaar ci saw sant, sant la, gërëm la. kon ñu ngi nag soññiwaat suñu mbokki taalibe yépp, rawatina tuut tànk yi soobu ci liggéey bii ak ñi dikkagut. te li ñu leen di wax mooy la ma leen daan wax, gone day am kilifa, mag ñi sax dañuy am kilifa, te kilifa ka ca jiitu mooy wayjur, ndax moo la juddu ci moom, yar la, yor la ba nga xàmmee ko, mu yóbbu la ci sëriñ ba def ci yow loo xam ni amaana sa wayjur sax mënuñu ko woon. waaye nag na ngeen leen wormaal, na ngeen leen sagal, na ngeen leen suturaal, na ngeen leen déggal. ku amul wayjur, sa mag néewu fi, sa yaay nekku fi, bu la neexee am kilifa. ku ñàkk mënees naa ñàkk kilifa, waaye ku ñàkk mënees naa ñàkk wayjur, waaye ku ñàkk kilifa yaa ko xañ sa bopp. kon na ngeen am kilifa te déggal ko te nangul ko te nangoo liggéeyal Serigne Touba te sellal ko. kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. ginnaaw loolu ñu ngi beral nag ak cant daayira Touba Novara gi nga xam ni ñoonu dalal kër Serigne Touba ga ca Novara. ba ñu fa ñëwee ngir bis bii dañu wax ni kër gaa ngi nii, matériel baa ngi nii, nit ñaa ngi nii, lu ngeen fi soxla ci yéen la dese waaye du ci noonu. te nañu ko waxe woon noonu lañ ko defee, ndax noonu lañu àndee ak ñun ci lépp ba mu agsi fii. ñu ngi leen di sant ci turu sëñ Mot Seck mi nga xam ne moo jiite daayira ba yépp. na nga ñu santal taalibe yépp ak soxna ye ñépp bàyyi wuñu kenn, waa waañ week ñépp daal, ndax xam naa ni li ñu bëgg a wax mënuñu ko wax, waaye nag sant mënut a weesu sant. ñépp nag yàlla nañu ñu ngi leen di ñaanal ñépp yàlla nañu am ngërëmal Serigne Touba. ñépp ku fi teew, ku yéene woon, ku yónnee, ngërëmal Serigne Touba mooy li gën a kawe, yàlla na ko suñu borom yombalal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina
asalaamaaleykum wa rahmatullah